ñun nee na suppression ou fusion des agences réforme en méforme yenn ci ay réforme yoo xamante ne xëñ na dafa taga temb am na lenn la cay ñuul ca soow ma ci yenn agence yoo xamante ne dañ leen fas yéene boole ndax ñu bañ a di lekk koppar yu bëri moom Walf Quotidien xëye ko ñun nee na njeexital gi ak la ñu nemmeeku ne ay jafe-jafe la Sud Quotidien moom la mu xëyee ñun tey ci beneen xët ci beneen xibaar nee na levée de l'immunité parlementaire de Moustapha Diop et Salimata Diop la 15e législature wala presse le pas jamono ji 15e législature ak yéexal gi nga xamante ne ñu ngi koy yàkkamti wala sax ñu ngi baral seeni jéego jëm ci mbirum Moustapha Diop ak Salimata Diop moom Sud Quotidien xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi ca pencum ndaw réew ma ñu dem ci beneen xët di Le Quotidien nee na la presse face à un écran noir jamono jooju presse bi jamono ji ñu ngi jàkkaarloog benn écran bu lëndëm kërus la ko waral mooy seen i jafe-jafe ak nañu joxtee ci ñoom ci mbirum lañ ba tak topp ak rëbb moom journal bi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi nee na fermeture des médias non conforme yenn ci ay médias yoo xamante ne témbawuñu ak règlement bi moom journal bi nee nañu ñu ngi koy daal di tëj yenn ci ay médias ba ci sax ay journaux yuy daan fees fi mu nekk nii dañ leen daal di dakkal seen i doxalin le CDEP sonne la mobilisation mémorandum sur les 13 mois de Diomaye benn mémorandum boo xamante ne fas yéene nañu ko def ci fukk ak ñetti weer yi nga xamante ne Diomaye def na ko ci kaw nguur geeg ñamu ci àndal Le Quotidien loolu la xëy fukki weer ak ñett ma la laa fukk ak ñetti weer. fukk ak ñetti weer loolu du wolof donc fukki weer ak ñett mooy wolof bi merci beaucoup jërëjëf les wolofologue mama Fatou Yeli Faye xam naa boobu baa ngay métti donc fukki weer. fukki ñetti weer waaw doo jël sa micro ngir yàlla balaa Mamadou Ndoye di la daggaat. fukki ñetti weer waaw loolu moom normal. moom normal je rectifie fukki weer ak ñett noonu la. fukki weer ak ñett yoo xamante ne Diomaye def na ko ci nguur géeg léegi ak la nga xamante ne doxal na ko fii benn mémorandum moo ci fas yéene teg ci kaw table am moom la Quotidien xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi ba Les Échos nee na le cas burlesque de Abdou Aziz Kane journal bi xëy na ko ñun di ñu ko fàttali ci mbirum placé sous mandat de dépôt même temps que Demba Ngom ak la ñu leen di joxañ baaraamu tuuma des conséquences dramatiques sur le plan social jëm ci tëjub média yi ak régime bu Pastef na mu ca jofte moom Les Échos xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi ñu dem ci enquête ak la mu enquête tey nee na le fardeau de l'héritage jamono ji ak diis gi nga xamante ne doon na gi daal dina ko diis kañu ko xamlal di telkel kii di Tidiane Thiam lan la ca wax enquête xëy na ko ñun ci xën mi demal nga xool ko Libération ak la mu libéré tey nee na le juge corse le dossier jëm ci affaire Tahirou Sarr ak Farba Ngom ak ñañu ca àndal juge bi daal dina indi yeneen i mbir yu cay daal di dolleeku Farba Ngom tey jii ci 10h Tahirou Sarr suba ci 10h daal di nañ leen convoqué daal di ci amal welluk laaj ak tontu gu leen fas yéene gu ñu war a si xëg ñi nga xamante ne ñooy waay laaj ca kaay bi Libération loolu la xëy ñun ci xën mu njëkk mi laas la mu xëy ñun tey nee na la machine sambal jamono jooju ca pencum ndaw réew ma ñu ngay daal di nag baral mbir yi ngir nag teggi humilité teggi teg ay daan wala joxañ baaraam ñi nga xamante ne ñoo di Moustapha Diop ak kamu ca daal di àndal di Ndeye Saly Diop auditionné demain plénière prévue vendredi journal bi tey lañ leen war a déglu ajuma ñu war a amal benn plénière ci ajuma ji laas xëyee na ko ñun ci xët mu njëkk mi ñu dem ci beneen xët wax ci leneen di Daaka Médina Gounass ak fa nga xamante ne laale nañu ko wala lancé nañu ko édition 2025 ca Médina Gounass 10 jours pour se reconnecter avec Allah lu toll ci fukki fan yu ñu war a nag lëkkaloog maanaam jël sunu lépp jagleel ko sunu borom ngir ay ñaan ak ay bàyyi xel saafonteeg fàttalante ci wàllu diine foofu lay ca Daaka Médina Gounass daal dinañ di def cérémonie officielle bi démb laas xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi ñu dem ci l'observateur ak la mu tijji gëtam xool ko explosif noonu la ko daal di tuddee jëm ci les domaines et l'urbanisme au cœur d'un faux grossier et de vol d'assiettes foncières mbirum coowal suuf ak joxoñu baaraamu tuuma ak ñañu ca daldi joxoñ Moustapha Dia président bu CCOD voilà daal dina contredire yenn ci ay joxoñu baaraam yu domaine ak ñaari lettres yi nga xamante ne nee nañu ay faux la moom journal l'Observateur xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di tribune ak la mu yéeg ak ñun ci tribune bi
nee na Sonko et le Pastef dans la tromperie dafa sampu laaj nee na mbaadu Sonko ak ñam ci àndal maanaam waa Pastef dañoo nekk jamono ji ci mbirum naxee mbaay moom tribune loolu la xëyee ñun ci xën mu njëkk mi promesse d'abrogation de la loi d'amnistie ordonnance de non-lieu wàllum loi d'amnistie gi ñu doon wax ne dañ ko war a teggi wala teggi du ñu ko teggi dañ siy amal lenn luñ ca daal di soppar ñi ndax Sonko waa Pastef dañoo bëgg a nax gars yi ndax la ñu waxoon ne dañu koy daal di abrogé boobaak léegi dafa mel ni ci fàtte la nar a jëm le leader du Pastef bénéficierait d'une ordonnance de non-lieu depuis janvier dernier journal bi xëy na ko ñun wàllum non-lieu rek la ca aajow tribune ñu dem ci l'info ak la mu informé tey nee na l'assemblée au cœur de la reddition des comptes jamono ji assemblée ñu nga ca digg lañ bët gi ci mbirum kopparuk askan wi wala bokk moomeel gi ak ña nga xamante ne ñu ngi leen cee joxañ baaraam topp geeg dañ leen di teggi baaraam dañ leen di teggil seeni malaanu kiirlaay wala déet ak ñañ ca war a topp moom l'info daal nañu ko informé direct news la mu direct tey jilee nee na qu'attend le procureur pour arrêter Cheikh Gueye l'ex-directeur de la construction moom dafa samp laaj ba tey lu muy xaar ngir arrêté Cheikh Gueye ak ki fi nekkoon directeur de construction moom procureur lan lay xaar moom la direct news di laaj ma xool kan moo koy daal di tontu ñu dem ci le soleil la mu yéegal tey ci jant bi nee na l'insalubrité reprend ses droits jamono ji calte geeg mbalit mi mu ngay gën di fees daal dina tàmbali waatu doxalinam ci mbir ndakaaroog li ko waral nee na setal sunu réew la setal sunu réew ñi nga xamante ne amaloon nañu ko ñu daal di ko def pause nee na nag yenn ci ay gox-goxaat commencé naa tilimaat moom journal bi le soleil xëye ko ñun ci xën mu njëkk mi un nouveau coup de balai du chef de l'État réclamé Omar Ba urbaniste les autorités ont eu le courage d'évaluer pour mieux agir voilà xool la ñu jot a doxal ak nu ñu mën a indiwaatee beneen xar kanam bu gën a mucc ay réew mi quotidien ak la mu yëgal tey ci réew mi assemblée nationale Moustapha Diop et Ndeye Saly Dieng convoqué ce mercredi pour audition journal bi xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi mercredi lañ leen daal di convoqué maanaam ëllëg incha allah ngir ñu war a jàkkaarloog pencum ndaw réew ma ci ay laaj ak tontum record ak la mu yëgal tey ci record bi wàllum tàggat yaram moom laa koy daal di ndar keppe nee na Ligue des champions demi-finale aller à 19h Ligue des champions Arsenal Paris Saint-Germain di war a laale bu 19h jotee incha allah loolu di match bu nar a neex les Gunners encore trop fort dafa sampu laaj ndax Gunners yi ba léegi ñoom ñu ngeeg seen doole di waa Arsenal record loolu la xëy ñun ci xën mu njëkk mi looloo gën a fees ci boppu yéene kay yi xam naa ni may def mooy dem directement ci la pensée du jour bu ko defee ma def tour de table